Yeah.
Hey, Zach, I'm sorry.
de la ñaanal néna yalla sa bëss jamm yag 200 pages bi na bi tammi tok mo la ko jox dina gërëm dina sante dina ñaanal ak boole ko makeup dina fër yiñu fëne falé yépp ma sha Allah 200 pages Rochina, Nena, Binta Doramla, moins de 50 pounds, quel côté Rochi. Machallah, mon Rochi Boya, Dubaï, quel Founi de Modèse, Rochina Modèse, mon amour taxi Binta Doramla, 50 pounds. 400 pounds, B. Machallah, Maribay, Nyakeli Kisasali. Moi, j'ai 400 pounds. Avenue qui besoin, and ak awajo, dina fa bes fi jeex. Néna su waxu sin jeexu topasil du jeex. Mune antajo, ak wa krab ay lan yeb, machallah and ak marimbay. Ño fekkale sin sa bes bi ami. Yal nga agale sa ko, du gane ci digam ak gene ci digam. Bes bi borom rek lay tolol.
tay door nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim fas ene nañ ko delo teje ci alhamdullilah rabbi alamin ñi ngi ñew ci ñextel bi waxna ko rek bes bes borom lay tolol wala mu nuru borom et tax nak ami besam bi nit ñi jappale ci bu baax rawati nak goor ñi ñi ngi jël cadre bi nak diko jox ñi nga xamne ñoy suñu boys su ko defé ñom tam ñu wax seen digante ak nga xamantene moy lamine demba gis nañ amante boys fi jooru lu ko waral lamine kanté dinañ gungé wax ñu mo ngi na ibi jotaay bi kon lamine ñu bayla rek nga dem Je suis un peu plus de temps.
ndax dolé kumba samba dolé jëf ndox way dolé jabar jëkkat yi ci posam la endo way ci dolé la min la fanal té ji wawam lay dox bu ko difo dara lu ko metti dina ko xam na gennu genni ko lu guddana way bo ci dégé borom yi ko way defu ko dara oyu ko bi ci park bi fi ndax ñu ngi djublo mom ne ko one for you nañ play akara bayiko ci sédda bi defu ko buga nako sagal nako yerem nako lof nako jappal nako kon dama tulay neena mu ngi ñaanal la ne dem ba limbu ga moko xam yalla ko yalla defal yalla nako yalla jappal barke njabotam gi te magal le la xanen fa ya kha agul ñaanal ami limbu ga moko xam momit yalla nako ko yalla defal to ba njabotam gi ñu degalé ci barke sayidina lo xam na wa di gërem nak di karam di oskoli mi nga xamne ya xalu ko dara baye na ko rakam xamne ño bokk ndey ak baye sentu ko ci dara mu gëna ami os mo gëna bugati ami oskoli mo gëna bugati ami bu ga jëkari ami kon mu ne mu ngay ñaanal di karam ñu mu gawa ngir ma ndey mo da do ni ko ma sambal rek do lay gën ndox way do lay jëwë di karam oskoli mo min nit ku bax la lamine tay woné nané bisar bi won na ñepp né lamine nit ku bax la ndax bu fu nekkala boye joggi du scotland du cadi fo xalaat rek london bamin xam everywhere mahrika am solo yomba na nak way yagga ca jafé xey bax rek lu gawal té yomba way yagga ca bax mo mo jafé kon machallah lo jappor yok ko lo don def yok ko yalla sa jamma yalla ci sa barke de sa barke ah wala na te lo la amone pour wax ma amone ngeen ma di ko xam ni sere jallo ni mo la jere am di la sante di la ñaanal ando bu yaga bi deugal bu gal ko bam jeex te nga ko place neena daf la ñaanal sa bisu jamma yalla na bari waaw wona le ko ñepp bolé nga ko ñepp ku ko xam rek ñu bari ya tax ñu ko xam amé rek xam ko la bar yeen na leen yalla la fal ci ci barke yeen ñu tam bintam sa goro neena mu la gëreem di la santa di la ñaana bin jallo sa goro ne mu la fay mu ne tok nga ko place bu gën nga ko sa fo nga ko faale nga ko ngane moy mo inshallah moy sa gor diga wax mo diga waxtana mo diga jeflante mo diga la gërem dina sante dina ñaan sa bis bi yene bis jamm yu bari mari mbay neena mu gërem dina sante mal gërem chaame ñam sante ngeen jël bes bi tek ci loxam ko ne ba jël mo di baay lu yaga ci deegal ba ngeen ande ci teranga mo la mi ci war ande ci mom ci sago ba yalla isilete bi mi se ni te na dafa ne ko do di ñu la na ba salamu def bon ba ba pare isibi ala su bari di la leen ko yasi di ko ko ñu ko jamma ya mari andak awa jo mu bay ja joge ba london ma sha Allah di ora ko di ko ñu la jamma ya fatu mu ndaw na la jere di la santa moy yande sabi dina ñu la gëreem seen yaay day touré na dem lu rafet la wax ci yow dina bu bëgg xalé bu gëna di tay am ya baax ya xamni yu baax ya na yalla baax mariama nak dina mu la gëreem dina sabi may wone gëreem di la ñaanal andagu ya gëb du ko ñaan ci ñu wa ñaar fukki ak ñaar fukki ma ñaar fukki ku ko andag ñi lolu dara da ko ci bandi ba yalla islam andal teen kon sen kande yel nako yalla sax yalla jappal ni len ngay len jamm ak tarano balke sen jabot gi magal ni ci dara gi yo ma nak mang la gere di la sant di la ñaanal am ni ku bax na ba ma la xame bi li li walé wax ne do mu sa santé am mu so santé na ma la xamé won ak la la xamé may lay ñaanal na la su bisi jamm bari am bes rek né anti am yo la bëgg nga ñu ci bis bi réellement
I can say it's one of the best moms you can have in this world. Yeah. Suma yaay mbama mi ngi ñe dunya ko nante do nante do nante do fa la no mbama do tañi ki ya place auto la lo tañi mu su ya place auto ndene ne man dunya ko ne ni ñamam bu mo fi mi wo be wa sa bu mbama ndela fa fa mo fe na mbama ko le ke ni su mba dani la alma ala ya tu ñaato jam alma ala ya su ji ta ta kende ya bala ni sima ya ba mu fa ma fa na te man tara balu wa fa na mu ke ke da bal ta fa na be ñu jile fo ñe bari mba ma be du wa lay barke alma ala ya tu ñaato alma ala wala because every time ala ka du wala ko ni dimol mbe dimol alma yeen su dim muso la because dim muso ni en salto mba to la mba ma la wala sa wona dim muso na to la mba ma la because I mean kenya dunya ko no nta jono la yino so this is the only thing nta jono minna moy ko ku kendo kay nay mbarindimo fana nte jono la na sister senam nte jono la about all the way from Norwich that's a very far place inata jam inade man na fe na fonna ku liye badi ya kanu ye badi ya mutani bulu fulola beddani rokila almeto fana ila kairo minti alma ala yoke mariama fana ama nyomo soto Mariama is a very, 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 very young. It's my darling. Mariama, I put an all the way from Ireland. I'm not a fan of Ramanke Kulia. I'm a lateria. I'm a cotton doma. Every day, telephone or door, when you catch an air, sometimes you can't follow you. Dali told Imam Fenso, the Namaki, you move for the door, you can't be a catch a letter every day, so you know. So, I'm a la Danila, a lateria, Alma Ale Cairo Kedi. Alma alay suturo kedi alma alay al chula terminal al bacteria kona alma alay wakaleji memol be fana be dwala mol be mol mi yalon ko
ye djusota ya dinna yen kanu ila kanu anim pa koli anim pa koli ta djoso mbitam wo akamutale ko amanke mbitam atele holo djo ye atele na holo nyimbi atela djo no I cannot really pay him. But it's just like my own brother. Mm-hmm. Like ni ñepp ka ron ko na la six téléphone be footwa la. Nimbita finti la banta mbita club na tele kata nimbita anywhere I just go with him. Mm-hmm. It's just like my blood brother, not like brother in law. So me will be dani la ya mentirman min be dani la. Me parim do be jël nak ay muta pa muta for there are certain parim will be Gambia. Me douala alma ala fane yu bla ñato. Ani mo because ye muta le koy fan sun dimu. Pa Ibrahima pa Ousmane Dramé non boyo fama ni gasta ni fa mutale ka dimo ke ba jo fama ana bama ye mutale ko dimo yes nene mante la so ko ne nya ku ya kanina ine mbol di dani la itul fana alma alay sima ya ni jata ke ndea tila sa jo bama fana mbe duala ye alma because every time I say wuli ay tam bama jibe so ko every time ka fon ba male na droi ko lo ma da do so mbé dan ro ke la fanay alma ala associé ma ala ndia mbé dan ro ke la sañu fanay alma ala muso ma ñu won soto awa mbé dan ro ke alma ala ani na ko to be lo muso be né lo blaje né lo min ke ka bi ko nu ko di man si be en kulli ko la mbé dan ni ke ma tema alma ala kay ro sabati je alma ala sutura e wi min foye ani satu mbar ndimo fana bedwala ya almela kayro min minti alma ya kala sira jallo wolbe kata bin jallo wolbe bedwala be alma sofiaya nta jono la nene gallo wolte do sofiaya came all the way from Brighton amana fe na pour kana ni kundi tabero abata dal fon fo kundi bla manna no je fon so meta alma ala footwo ko no alma ala ajinjay wolbe ni ngi ko mbettol fo la rek c'est foncé il a tabirol il a tabirol yi tolé lotané ni tabirol do et tabirol ke moli ha domo bu tabaji wolbe so am yombe marena aw yombe marena nté ñinalé la you know we are very happy I'm very very proud of my friends yeah I'm very proud of my friends yeah I see them you know they've really did what they should yeah so I'm thanking everybody. Mangé ñaanal ñepp yalla ñu ñu fi ñew yépp yalla ñu yalla defal jaama. Ma la ñaanal suma magi té daf ma ko dama wax ak mom. Mu né mané dama la wax léna. Mu né mané amingo mi wax ma la nga japp ko mak wax ma la nga jago ko baajel way japp ko comme sa yaay. Mu né ma nga diso mom di kolanté mom. Man matar sosé daf ma japp bugal ma daf ma gisal bopa. Des bu ma gis ma ké ba djup. Ñu anda. Mu gis ñu mu bugal ñu since bobu be tay over 15 years or so matar so ci fum daf ma call el kay matar so ci time ici artist gambia daf ma o kay jaayal ma ticket am wala suma olu do duma baye hal sama ma so mata nek ma ko jana ma ko ñana yalla ko yalla defal ci ba jaa yi nga kanté ki tan ma ko ñana bu baax suma rakala suma xarit la ki suma keur everyday buñ nexé banju everyday la la wax su gene kram ñu dem to photo suñu business ci beñu ah legui moma ndike suma kër legui ma ndike ko waye dafa nuro ne comme ñun ño bokkane yow bay everyday mu suma kër everyday la la wax everyday manko ba ngay ñaanal Ablaye Mbaye mbayo amul morom suma rakka bu baax nga ni mom tamit suma xarit la suma rakka la ku baax nga ni gis na mom tamit taxawayam mom tamit kenen ku baax ni ñom man dal suma xarit di dal dama wax gay dal yalla lay yalla fe djereje because munuma len ofe wa dega nak munuma fe man suma xarit ñeppama lay ñeppama buga billahi munna ko wat man suma xarit ñeppama buga te ñeppama lay waay ma ngay ñaanal gay ya yalla nañu yalla defal jamm ñu luñ buga yalla nañu ko yalla defal ñu ñu xarit toy yalla nañ di yalla fo mo munuma ko fe da wofuli waay ma ngo gere mo jabaram tan isna sen taxaway tay snacks ye moko fry no wa wo bas ye baye ko ta te la war badi nepp nan len di fe bi do suma jabar bi mo amul morom te lu fi liggey suba be te mu ngey ma ko suma jabar dan ko ñaanal rek wa man ko ñaanal ko de carte du bar ci sen da xolam billahi yalla ko yalla be te lu la nga bu nga xamne bax rek nga am yaam tamit bind ko yaam ku bax na bu ku bax sey na bu amul morom sey na bu since barki de mo mu fi ñu joge all the way from Norwich ñu
sen amu boham bari wut nek dafa ñepp la respect ñepp la japp ma ko dafa ma suma jabar di daf ko japp ko on rakam okay man suma jabar sa mom xamutone sa man ci senabu suma sista la bi fo mom gaay ñom bu ñoo xamanté ndeesaan su ci digante bi la so xamné suma sista la so way suma daf ko buga senabu dafa buga suma rakam e suma jabar su ma ko ñaanal mom tamit ci seyam yalla nako yalla defal jamm mo buga yalla nako yalla defal yalla ar njobo yalla yalla ar njobo tan te yeen ñu fi tew ci ñepp ma ngi leen ñaanal nak yalla ne yalla defal jamm ak yalla ñu yalla sukura ci parti sidina muhammad kuma wa fi ni yeb suma digi xol gi la ko lu am la woné yo dalah wa lay tala ma ngi di ñaanal yeen ñepp yalla ne yalla defal jamm jere jeñ jep way ku di am na fere wa mo la ma ngi gis mom tay mo ma contane diga Je suis un peu plus de temps. Ma digane ya suma tribe ba ma lay wax ku de ñu bella suma deureum demu fa iski leka suma deureum demu fa luñ toga yeb suma jika hospital lol santa yalla la mënuna wone ñu fi 50-50 lañ fi am go dafa def digane def suma ñaw yi sama mako fe ma lako on nek mo ñu ñu soké ko fe ma suma ñaw yeb leka bi dafa bari deep halis la moko sen so am dal luma ko fay ko gem diko santa yalla mi am fi en nako yalla fay ni ñaara bo ko na lolu de ni ñaara yaay ni yalla bu def na ni ñaara parce que meme def ma buxal bo fam musuma gis su ko nexe mu bañ ma ay xamul ma daf mo buga be gomi ki lolu daf jafé mu jafé na ma am gorom mu bëgg la dafa jafé ko gërem diko santa da gërem suma ñeeki yépp lañ mu bëgga te gisuñ ma diga xam mo dara lu ma ñu di wax la mi kipp ku mbokk dafa mu bëgga waaw ci tan suma jikko nak ñu mo bëggal seen boppa su ma leen di gërem di ma di leen santa mo mëna lim nak ñepp ma nga mu jigeen ci mo ci def mu bëgga be do mom mi dañ mu bëgga ñu ko suma to anti lañ ma oyé da bay do ligueum suma ari djé kali ñepp mu lamba et so ci gis na fi ñu taw ñu baxlé ñu bari ma ñu doga mi li ñu suma gis fa ñu ma buga ñu ma lay légui lay ma tek santé ñum légui lañu ko lanté waye ma ñu ligueum bi boyo keba sajo muté ba di ñu ñepp ma ñu ligueum ni ñu baxlé su ko su le ne parce que ni ya mu sa bopa ni ma len forcer pour ñu bëgg ma su le ne ñu bañ ma wa dañ ma bëgga biko sopp liñ bëggé la so ma ngi sante ñepp leen gi reñ ñu baax may gërem su Ramatoulay su mama ak jëkëram su Ramatoulay mama amé bi banjul ñu ma dem school mama yar ma tété ma bi ma mak su ma fos jëkël sa mama mama bolé mama ma sa yam ñu ko bala daf ma taxaw tank yaay man dama ne suma yaay la du suma mag parce que fi ma taxaw lool comme lay dom yaay nu meuna taxay dom non la ma taxaw so ma ko gëri diko santa waaw dom mom bu mu am yalla bu defana mu dem be mag yalla may ko jika ci barke ci dina mohammed may gërem nak ci bo ci suma domi ndela ki ma ko tiku waaw ki dama ko bugga billahi ñu ngi ande ni yalla 20 years ak ngom dara mu saña do dafa jafé lu ko neex na ma lu ko naari nako dafa bañ be suñ affaire dafa xala mi ngum su amé na dama day am naar waaw yalla bolé waaw ñu suñ sin ko les adina ko di seew dañ bugganté xam nga mom daf ma bugga be gumay gumuma dama ko bugga be waaw ki suma domi ay la billahi ñoo bugga yaay taw ami boole len mo ci yenta billahi ñu ma ci jenn ki ma mom
la abidjé bi fer ki daf mo bëgga daf mo bëgga bëm jeex ni ku baax la té ñu ko baax la dé waaw doomi do xam nga harit mëna gën doomi ndé ki ni ku baax la té la mëna mel yaay da boy yaay waaw yaay so ko féké na sa ba ko yaay ma yëp la la ki moy konté ay 500 euro dama ko may ki billahi wala ta mom ki ni ku baax ku baax la ko am tan aaju ki bala ma gën dé 500 pa wala ma yone ski 576 pounds ki suma jikal sa yi ko man ko do wax ni ko bala man ko sante di ko girim fum joge na flo ko gando amen waaw da ngeen bugante waaw may girim sina mu joop waaw ko ko tam kenen la benen beti beti la ko ko garmi la waaw ko ko dag mo buga so mo tango sa da la tango billahi wala talay waaw daf mom bugo sama bitigni daf ko tongo te du xam lu ci dum demé yene ma tongo ko sa way mom ci dosin care because xam nga mu gel bu am ci man rek suma nit tongi sa daf ko mere eske waaw daf mo buga torop torop sa billahi wala talay amal mako fe ak domam bi binta ni ko bala xali bu bala ki daf mo buga xam nga yaay dafa ñu ñëw yeen do leen déw bi jiné ci ñoo ci ngeen dé wax dafa xabe xaji gu di mu ko ma ñi wax comme nit ak moromam dañu wataan bé ku baala ma ko gërëm ko santal ñen nako yalla may jikke bu sédal xolam yalla mu am jikka ju baax amin ko yi dem bëgg ko billahi daf ma bëgg bé xam nga mënon na wone duma dem noor dafa sori mu ñëw bi ci toos dé mu fi duma dimbalé duma taxaw so am dara luma ko fé degane yalla girem sira jallo billahi suba ndomi ndela sira daf ma buga mi ngom munta tok te koluma daf ma de ko 24 hours degem ko ma sura ma igni telephone bi mu ko la mi ana ami daf ma de ko man wana mu lo tok de kolu mu ma mu mako ye rek la de wax anga te bi ak ne yo re de ko everyday din de ma 10 times a day ma degane yalla ni ko bala suma takay ma takani mo mayu bi braf mo man dañ dama yob la dañ gina sa takay jigen da nga am takay ami da nga gina or mo mayu bi fufu ci ko neexu diko fu fika amu ben wali di ñaar dafa ma bugal dafa baax ni ku baax la wala dafa set waaw legui li ñu bulu nak dañu hulo be xati da gennanti dal jog andati mo may andati ni ku baax la ki di ko waaw dafa la ni ñu wax ni ku baax la dañu gulo be su pare ba ñu ko yakal amin mu ko ma no de sa kanam bu bon bi sa kanam bu pare wu jog andati waaw ni ku baax la la amu morom dafa ndoli loli na ma 300 pam ak li fi naka tu sa mo defal rap wala mo ci de yaal ndoli 300 pam ak rap mo jekkal ama dara lu mako fe fatou mu ndaw F sabit suma hadila suma do mi neela dafa buga dafa baax dafa mo buga F sabit dafa mo buga xam nga ne yalla bo la ci ma dafa mo buga mom la fi ci man nak mo sama ci ni ku bala mu na ku bala ta ti paquet ci pas ci mo dafa mo buga ak 100 pounds la mo do li am la ko do li te 100 pounds li tu la mo buge anti ndey suma solé saga sa mo dama ami yaangi refé ba lu ko ndé solo ma dama mo xam yaangi nice daf mo buga mir bobu daf mo buga yaandi xalé bu baax la ni ñu baax lañ man ef dama anda mo bi bala ya ci da juru mo dan tenis ma ngi anda ef sabit dara mustanya ni ko baax la ki ñu ko nak mu da wa di saaju xalé bu baax la fo ba me di wax waxam bari wut waaw xale bu baax la di wax daf na doli 150 pounds mu di pour fufu bi waaw te ñew na ci suba xam nga mayena fufu la tok ba li fi mbiñe ak muñi bi xale bu baax la te suma jikkar fa la di ko musuma wal musuma di gam na ma xaw moma def li xale bu baax la on ko demis la ko du rew autre on ko demis la ko le ay te lo jef na fa baax ni ku baax la amna ya amna tegel ma gërem suma jaar ba na satu sandi tu halu bu baala musa os motul yum fay na ma de oye ci ko neewul ko ko feka assalamu mo ni jaar non wala halu bi dafa ba dafa mo bugal bopam ku baala
sante diko gënal daf ma togal ñam bay ñibal man doole ñana de ma degane ya lu mo mënuma yum pañ bay ko dina ko def ñu ko baala xale bu baala dafa am ñar am téggé diga amu dara luma ko fi ma ko ñaan ñaan nako yalla ma jikel ju baax aji njaay am moro ma degane ya jaay ciwi la wala am ne taranga waaw ñu ko xam taranga parce que aji njaay dañ ñaga tamit diga dañ ñaga ñu ko baala ti du japp mer du mer mom daf la sax anyway bi mer ñu ko baala ma ko sant diko gërem ndoli na ma xonde paw ti moma toga ganar yeb ci fi afami moko toga yeb ko sant diko gërem yaamu ndaw mo defal garax bi am huma mom tan ko baala mo bot xale yoy yeb yaamu ndaw ñu Claire Hadja ñum ñep ñu bax lañ billahi ci kun sa sane ci ñaar compin ba neene gal ñewul ba moma ñewat mom bu bay fi la ko ñew fi mako transu galis mu ndoli may moma ndoli chakri mu non naka sama bay na def chakri bi mu def ma chakri lolé mako bi paré mu defam defam ma suma yéré transu dem mu wax moma ñewal free mu non ma do fay transu so ma ko sant diko gëré suma ñiké lit jélo mom dama ko baye yalla ni ko baala e ci paama ma lool mo la ko findi dek mo isi findi bi ko di mo ko xarit isi ko ni ko baala fa baa be mo bi me sa mo suma li suñe fa re rek ak suma jek bi yena bana mo jogi bi ko resto ko ndol ni 300 pounds ko ken du passant ñom ñep ni ñu bax lañ ci lañ neew ñu lamina bokk wala ñu xew duñ fi ñew way ñew nañ bi resto dafa sori jene ba li mu ngi ma yetti do mu ngi esko ko ba beté mu ngi tok ci xol bi ba haaji guddi ma ngi mi sante di leen gërëm billahi awma dara lu bañ di fay sante na ñep ak binta ba bi ma toga duma na mu moko toga na ma duma na ya pa ak ki ni awa yombe ma xini mu ma defal lay stick bi wa mu mo def lay stick bi ak system bi awa tamit da pare mu tecc ci ndole bi billahi ma ngay gërëm ñep try na ak mari mbay dafa try amingom mari mbay dafa try mari mbay mu ma doga mit musuma gis mari mbay musuma gis bu ma doga mit ni mu ñu be fi ci doole bi ni ko baax la ci la mëno ko mari mbay dafa ma neex nañ ko may fofu ñu jikke parce que ni ko dama ko gis facebook ma like ko te mu ñagal amin mu ñu kiyé mu ko may fofu ñu jikke parce que ni ko baax la bayi rek man mako ko may waaw mako bëgg sama bopp ma isi 400 pounds xamal mako fe ni ko baax la ak system bi ma ngi leen di sant di leen gërëm ma dara lu ma ngi fa ay de sey ka tamit isna 100 pounds suma doomi day bëgg mu ne ko suma doomi ndab bi joge bi boltin han awma dara lu mako fay billahi ni ko baax la ay de sey ka si bobu mo ta ma xam ay de sey ka waaye ma ngi ko xam more than 10 years ma ngi am ay de sey ka sama ko dégal ba ni ko baale na xamu ben morom billahi cega baay maa ngi ko sant diko gërëm moom tamit try na ñoom FC ñëw yëpp jógee ba fali na le Manchester ñëw Wuri Diallo luy tim sori na Wuri Diallo mu ñëw ba fii amatara luma ko gërëm rek na ko yàlla may doom na ko yàlla may doom ak suma gorom Bin Diallo kooku dafa spécial ma ne ko kooku dafa spécial kooku ni ko baax la billahi wallahi Bin Diallo moma jaay sama cuubi yëpp suma gënde mané ko bin machine on tal bin holal li ma nice na gono jëlal li jëlal dala bi ni ma ko gis fi xama sen la link bi Bin Diallo nit ku baax la kenn gënu ko ma ko ñaanal en nako yalla may biir bu ko beta en nako yalla may doom en nako yalla baye jikaram baye bu Bin Diallo nit ku baax la duma ko ene moy billahi wallahi kan yalla nit ko doom rek dina xamne gol la sikha waaw parce que ni ko bala Bin Diallo bi ma se konta momit ami ngom first time bi momit ko ngi de sira Diallo la sira bolé ma momay gina ciup ci mom wa li ma wax Bin sa diko wax sira sa on na yalla yonenti bi dañ de watan so dik ma Bin Diallo te ken diko dega ni ko bala ko am sutura am yere mande Bin Diallo amul morom gor
Je suis un peu plus de temps. Ana sama papa ni ko bala dafa mem bi mo waxam dafa sida sax dafa buga si bo bugale mo dafa mo buga bi buga di man awma dara li ma wan ni amin ngom dafa konta binte cham musu mom mak ñoy and dafa ki jigi mu bax la binte cham dafa ba trop ba na bi ko su ko neew diko fi fek waye musu mom mak binte ke bete dara ñaaw fi ñu ngi jappo dafa buga su mom du buga ma binta amul morom billahi wala ta ni ko bala ci mo wat bitam ñuna dole ma 50 pounds ñu la man dole te ta mo sona ci bu gane nek di toga malo bi toga toga da fami ti amingo billahi toga bi metti na mu toga bi yeb mu fi bete be suba bi ni ma ko ñaan yan ko yalla may jekal bu segal xolam amin yan ko yalla may jekal bi bax binta amin Sadom, il y a la ligne tombe, ma fille que c'est guéri. Elle a mis ses dents à ganao, mal à cognana, le coubana, diamare n'a am. Mayan a nip, comme un fat n'a comandal, aïe. Tu m'as fait coller. Charuba. Lai, mandal. Diga, mingo, ne m'a content, waoui, fini pour mon usé. Bintu coller, fille n'est qu'à depuis ce souba. Di yakam suite ma market di yakam dem ta mo isi sugere yep dole dama 50 pounds bindu ko li ma de ko dama 50 pounds bole ko liye bu meti dama dafa joge nay su mu ew rew ñew fi ma ngay gërem ñep di sante ñep training ñep japp nañ su ma yow bi ñep ma digane yalla ma ngay sante ñep yalla suñu ñene tel do mi nekk ci ay amen ak suma ndike yi tok ni dama tulay ma nga gërem dina santa ak naka kadja fili di ñëf ci mu ngi ñëwé suma xew bi su neexon do leen ñëw parce que fi time amut bay da ngeen bay sun solo yi ngi ñëw bi fi suma daal la suma tulay di ngeen di nga billahi ya nga defa jamm may ci ci ma bagen adam job daf ma gënal 5 credit train bu param ngol ma xol la pam jogé Manchester ak habitam bi sa billahi mu ñew sona web ga dé ma ko santé di ko gërem sana fati ak jabara ma ngi santé di lay gërem parce que sana dafa sona ci xew bi ni dawna be sona ñom joju ñu jogé Manchester suma ndike yoyu ma ngi di gërem di len santa ma ngi santé ñep ki ma fati nak bay ñu jégal la jégala way da nga netalu ci sañon kay man o ñep seen tour la ami ngom tammi mang la sant di la gërem suma toma hein ma contane nga ma contane la de ne yalla baye sa baat amen ngom sa yalla wëru baati la wëru ci suma fi amu tool dara sax waaw yeen gi rek ak jamm ji def ma doy xali sa waji jégala way ko lëri ak jamm ko def jégala kon yalla sen jamma ya amen lepp lo len ñak ci bis bi yalla len yalla delo lu ko amen ak sofia ya mu nga ñew ci xew bi sax sofia ya mo ni ko bax la tu bugay ko ko amata lu mako wa ten critique da ka gana da fa bari nga tek ci ne da fo lam benen nit da fa meti mu nga ñew xew ba sax sofia ya man ko kirem diko sante traina trop mom lami moy problem ami mota mu ñew wax na su ko neexu du ñu parce que fu joge dafa soyul pratin baye fa domam bi ñew bi fi di ma togal sofia mu yitu wa depuis so mu ñew toga aw ma dara lu ma ko wax billahi man ko ñaan yan ko yalla baye jikaro yalla mu tok bi nga gay su ñu jaw yalla mu tok be mur mari sofia ya ko baala billahi ni ko baala try trop toga dafa meti ni basar ngeena ma sofia ya please
Je suis venu à la maison. Ni ko bala waaw nabu tammi jappane tay trop nabu jappane ma suma hewbi hali bu bala mo suma la kala waaw dum ko yaat nabu sanina hali trop sa ko ngom tay jappale na ma ko sante digo gere ni ko bala billahi man ko sante digo gere yanna ko yaala baye tayga ya bax ak kumbis kumbis mo ne ko suma hari kumba isina ndole 50 pounds diga seri seri ndaw bala fi ci nak bosso na kumba ma amu morom dafa ba ma ko ñaan mo sirin lañ tok ba yaara may lañ doom amin yaara billahi kum ko bala bisu ba mu ngi jabante traina besona ba mu ko traina close festa ñu faran jama jere jere iba ci aramul morom te mo ta